salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal jox ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur di ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci tegtal ñëw ci indi invité bu bees sàq gan gu bees sàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi buñ paree lañ xam ba xam yéex na fay jaar wala waratu fi jaar wala war na fi dëkk jaar wala mu fi jaar ndànk-ndànk boobaa yéen ñi koy seet si àtte bi foofu lay jógee gon gi nag boo ko làmbee Thiès daj ko boo ko làmbee Touba daj ko boo ko làmbee Ndar daj ko day baagante mais fenn fu ne ak lam fa wut kooko di kan Serigne Moussa Diouf Serigne Moussa Diouf moom bëggul sax di woy ay Serigne ak yu mel noonu dafa jàpp ne xam-xam du dara yu rëy Serigne du ay yu rëy fi ay lu ñàng lu ruus ay béjjën ay non dafa mën ngaa simple set tey def lu baax sëñ Moussa Diouf kon ci Thiès lañ koy jox rek fa la dëkk ak Touba ak yu mel ne foo làmb daj ko mais numéro yi mooy WhatsApp bi ci lu leer rek boo ko bëggee gis da ngay jaar foofu bu baax a baax numéro yi leen bindal ci écran bi sëñ Moussa Diouf yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan surtout diaspora bi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina ila rabbina ahmad ibni muhammad ibni habibillah al abdil khadim radan yashmulu alahu min al ahli wal aqribai wal atbaai wal ahibai ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Cheikh maa ngi nuyu mboolem ñuy topp sa site bi Tektal TV di leen ziyaare di ñaan yàlla mu def jalsa bi jotaay bi mu nekk naafi'a yanfa'u biha kullu dhaki wa balid lépp lu ñu fi joxe ci Tektal wala ñu wax ko fi ci xam-xam mu doon njariñ lu làmb loo xam ne daj këpp àdduna war nga këpp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jiital ki nuyoo beeg ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam lil muridiya raajiyan lahu kamaalu tawfiq wan najaax fi jamii xadamaatihi lil islam di ko ñaanal mboolem xulafaa yi ci biir réew mi yëpp di ko ñaanal taalibe yi ak mboolem ñi ñuy topp incha allah. macha allah jërëjëf kooku mooy Serigne Moussa Diouf. Serigne Moussa Diouf yow da nga nekk Thiès. waaw nekk Ndar. Dakar nekk Dakar. nekk Touba. nekk Touba loolu moom dina metti dina koy lijjante. waaw loolu de xam-xam moom boo ko xasee yor mu nekk njariñ foo mën a nekk sax ñu fekk la fa moom waaye nag léegi-léegi nit da nga am yitte yoo xam ne fa nga nekk doo ko fa jekku lu mel ne xalwatu dama gën a sawar ci xalwatu Ndar la moom wax dëgg yàlla Ndar la fa ngay duggee waaw lu gën a ëpp ci la may def moom foofu laa koy defee Ndakaaru moom mosuma ko fay dugg moom mosoo ko fay dugg déedéet waaye dinaa fi nekk nag lu bëree bëree bëri Thiès nag moo ëpp fu mooy Thiès waaw fan Thiès Thiès maa ngi nekk parcelle waaw maa ngi nekk parcelle bu Thiès waaw unité 2 unité 2 unité 2 Touba sama kër waajur bu góor waaw fa laay nekk moom ci wetu ko si Cheikh Ndigal Fall waaw foofu rek Paalin diggante Paalin ak Njenne foofu laa nekk jëm 28 quoi jëm 28 voilà foofu mooy wàccuwaay ok Dakar Thiaroye Azur waaw ñaari fa laay nekk mais yëpp daal numéro bi moo gën a wóor kon numéro bi moom ku ko topp doo réer moom insha allah kon xaar ma joxaat la ko bu baax bindal 78 bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak gan gu bees sax Serigne Moussa Diouf 78 523 05 87 78 523 05 87 beneen bi 78 443 80 95 78 443 80 95 beneen bi 76 029 37 14 76 029 37 14 Serigne Moussa Diouf nekk ci Thiès ak fu mu mën di nekk rek nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Serigne Moussa Diouf gis nañ ne wàllum faj ak ñaan ku ne ngi ci lu ne ngi ci am na mbuubit am na mbalit am na qualité am na quantité lépp a ngi ci biir léegi ñu bëgg xam yow comme
tegtal moom dañuy bëgg balaa ñuy séq ak nit même bu ñu xamee yaay kan ñii seetaan xam yaay kan ba pare yow wàllum faj ak ñaan da nga gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko wala da ngaa yërëm nit ñi te yàlla tax wala loo jàng la wala loo dond la wala lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis lu la ci dugal waaw wàllu ñaan ak faj moom mën naa dogalu yàlla la ci man li ñuy wax qadru ilaahi dogalu suñu borom la ndax dugal suñu borom bi may nekk ci daara di jàng alquran xaw ma woon dinaa nekk koy toog di ñaan wala may def ay xalwaak di faj ay jàngoro ba ma ci jógee bay jàng xam-xam majaalis li ma gënoon a bëgg ci sama dund mooy toog di jàngale toog di jàngale waaw di jàngale xam-xamu lislaam waaye xam-xamu lislaam bi ngay am ba mën a jàngale moom xam nga ni moom niveau bu kawe la laaj niveau bu kawe la ci biir loolu suñu borom dogal na laataa may dem daara waaw nekkoon naa ku bëgg bindamtu bind waaw ndax maa ngi fàttaliku ci sama ndaw rek bi may faj biir buy metti waaw damay bind di xool li may bind du ma ko beqi may xool li may bind di xool baat par baat pour mën a bind pour mën a bind waaw boobu demaguma daara demagoo daara boo defee ki daara ja suñu borom natt na ma ndax gisoon naa fa lu yéeme daal loo xam ne mënees na ko tuddee jommi waaw gis garab guy tàkk carrément garab guy tàkk waaw te nekk tout tànk boole ji waaw foo gis ci àll bi wala ci daara ci àll bi waaw ci àll bi dama génn xale bu tëdd ba guddi rek nga bëgg a jóg ba jàkkaarloog moom nga def noonu ma taxaw di ko xool rek mais garab guy tàkk man dama gis immeuble buy tàkk man dama gis non loolu garab gi moom ba mu tàkkee ba pare it ba ma xëyee dama fekk mu mel na meloon daqaar la moom am na benn ñoo xam ne ñoo bokkoon daara xam naa dinañ ko xam ñoom ndax wax naa leen ko tey fekk nañ bi ma xëyee di leen ko tegtal nee nañ ma fii moom loolu yàgg nañ ko fee gis moom bi yàlla dogalee ma jógee ci daara ja maa ngi tollu laa tat tam yow xutuwaati seytaan ñaa ma àggutoon booba ma ñëw Tuubaa dellu ci sama waajur bu góor demuma daara demuma école jànguma toog fa ab diir bu gàtt rek mu yóbbu ma ci beneen fu ñuy jàngee comme école daal jàng ñibbi la waaw ardoise nga yor nii di jël crayon di bind say kii falaa nekk di jàngantu ba yàgg ma laxas nag laxas mooy yóbbu sa bopp nga xam ne kenn jàpp sa loxo dem fu ñu wax Jurbel mooy njaareem falaa nekk nag wax dëgg yàlla di fa jàng alquran daara Sëñ Basiiru Jang maa ngi koy nuyu sax moom moomu di nuyu waa këram Sëñ Malick Jang ak Sëñ Mouhamed Jang ak mboolem Sëñ daara yëpp nag ndax ñu ëpp solo ci àdduna bi man pour man mooy Sëñ daara yi waaw maa ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir fu ñu mën a nekk di nuyu Sëñ Bass moom ak Serigne Gueye ca Thiès rakkam Sëñ Mouhamadou Fadil al imam al mashhur bi al thaqafa al wasia ku jàmbar la di ko ñaanal tawfiix moom tam ak najaax di ziare Sëñ Insa Silla ci njaareem ak Sëñ Mor Diop ca Ndar ak xalifaam Sëñ Ahmadou Xayri Diop waaw daal yi daal jaar naa ci moom waaye biir jaar gi tamit dafa fekk ku ma gisee ku xam-xam-xam dama koy ñuuxu ma koy topp su ma gisee ko julli ma ñëw julli ci ginnaawam parfois nit ni ma jëlal lii baax na lii boo ko defee baax na may toppaloo di ko def ci benn kaye di ko dajale ba jàpp ni ma ëpp ñëpp secret sax ginnaaw bu ma xëppee nag xool xam ni man kat ñakat li may dajale laaj na gëstu def jàngi ko carrément ci la dajeeg benn góoru kilifa Mouhamadul Mahi Si rahimahullahu taala wàcc na liggéey yàlla mayoon ko xam-xam ba doon jàngale fukki matière ak ñaar ci xam-xam lasaraar bii sax yàlla def ma nekk ak moom ab diir jógee fa di gëstuwaat nag wàllu faj moom dama ko jàng ci ñaari docteur waaw docteur yi tubaab wala waaw parce que maa ngi ko jàng ci koo xam ne ku ma naw la ci xam-xamam mi ngi nekk Saint-Louis centre am foofu la nekk lépp loo xam si ni jàngoro la du ma nangoo faj te ñëwuma ci moom di ko jël di ko jàng pour xam dosage yi garab bi góor dina ko naan wala jigéen ndax jigéen gi tollu diggante dina ko naan wala déet ndax xale wala mag moom laa ko jàngee macha allah gëstu nga ci daal waaw gëstu naa ko daal wax dëgg yàlla macha allah jàng naa ko jërëjëf kon kooku mooy sëñ Moussa Diouf numéro yaa ngi noonu ngeen kii ko pare man nag dinaa ñëw ci faj yeeg yooyu léegi comme wax nañ kuy sa maam am na fu mu toj fu siiw wala man ay taalibe la sama maam waaw sama baay ci boppam lay commencé ab taalibe la Ablaye taalibe la sax Mamadou Fadel waaw taalibe sëñ Fall sëñ Fall sama waajur bu jigéen taalibe sëñ Fall la taalibe sëñ Fall maanaam ñoom luy seen tiitar doon taalibe sëñ Fall amul leneen nag bu dee wàllu faj bi doonu ma ko ndax sama maam bi ko doon def daf doon jat moom da doon jat waaw jat la xamoon laajte naa ko sax sama benn maam bu nekk Thiès moom mi ngi ñaan ci alxuraan waaye nee ma sama maam boobu moom jat lañ ko la gënoon a siiwee jat la gënoon a siiwee waaw jeex na kon léegi jërëjëf sëñ Moussa Diouf léegi dañ lay ñëw nag ci mbir yi gis nañ ne wàllum kaso
waaw sonal la nit ñi léegi maanaam une deux nit ki dem kaso dem marché ñoo yem te léeg-léeg maanaam nit ki mën naa dem ci kaso ba amee fay problème te fekk moom du nitu problème léegi ku bëgg a mucc ci kaso ak ku fa nekk pare bëgg a génn damay accéléré yu bari loolu loo ci man waaw loolu day wax dëgg yàlla xam nga xam-xam dafa mel noo xam ne da ngay jàng dara mokkal ko xam ko dem ba yàgg nga am lu ko gën a kawe waaw noonu laa ci mel xam-xam waaw parce que bi ma koy am bu yàgg boobu xaw ma woon ni dinaa nekk kuy toog nit ñi dama wër sama kër waaw suba ba ngoon jot may ñaan xaw ma woon loolu ci lañ ma jox benn tegtal boo xam ne ku ko jëfandikoo kaso moom doo fa duggati doo fa mas a dugg doo fa dugg bi ma ko jàngee ba mokkal ko demaat ba yàgg maamaat boo xam ne boo ko defee comme boobu la waaw bisu alxames nga koy jëfandikoo moom itam sa ngir dund doo dugg kaso sa ngir dund doo dugg kaso waaw waaye ma ne waaye nag jàng naa ñàkk dugg na may def ba xam génne nag ma daal di koy jàngi nga daal koy jàng waaw damaa dem ci kilifa gu ko man nag di ko def ba nit ñi xam ne kii kat tund bi yëpp xam nañ ni mën na lii day génne waaw ixraaju mar i mina sijni day génne nit ci kaso ma dem waxtaan ak moom yëkkati sama hadiya jox ko topp sart ya lam ma ci laaj ma jox ko mu bind ko ci kayit jox ma gis naa tam ñaari ku wërta génn sax boo ko yóbbantee ñaari du ci jot déedéet waaye bu fekkonte ni nit kaan ca biir ñu fexe ba mu àgg ca moom bu soobee yàlla bu dee altine la àllarba moom dina ñibbisi ci kër gi àllarba dina ñibbisi waaw wóolu naa ko ndax dëgg yàlla def naa ko defati ko kon dégg ngeen ko mais bu gën a jafe bañ a dugg kaso ak ku dugg génne ko xam naa nag bu fekkee dañ ko war a dugal te duggagut lu mu jege daa laaj liggéey nag moom dafa laaj liggéey bi parfois nga waxtaan ci nit sax mu dëgër ci moom moo la ginnaaw su boobaa itam yow da nga xam ne waaw parce que tam sa yaram mi bu ko fekkee booy xool da ngay toog di adat di zikkar turu yàlla ba noppi soo noppee bu fekkee suba lañ ko war a jugé insha allah pare rek dem ñibbi kër ga waaw waaye nag day xam-xam bu wóor waaw tey li ma la ko waxee nii am na yeneen façon waaye xam nga boo gëstoo lu bëri da ngay xool yi te gën a wér li gën a wér waaw mooy ne sa xel waaw mooy ne sa xel waaw jërëjëf sëñ Moussa Diouf kon képp waxuma kuy tooñ nag bàyyi leen tooñ déet kuy tooñ sax duñ ko jàppale dégg ngeen ko moom leen kuy tooñ di ko jàppale jub leen normal te ñaan yàlla musal leen ci xeetu catak xeet boobu yëpp léegi jëmm homme de tenue tamit comme moom muy tëjaate kaso comme gars yi dañuy jat wut si ko takk wut si ko sóoru wut si ko ñaan wut si ko moom it kaaraange bu baax ci homme de tenue muy gën a gratter ak ay am kaaraange tamit loo ko mënal waaw homme de tenue musulaay bu mën di doon musulaay parce que xam nga liggéey danger bëri na de homme de tenue dafa mel noo xam ni comme douane ñi ñoom ñëpp ci lañ bokk de waaw douane ñoom ñëpp ci lañ bokk ñoom moom wax waaye nag am nañ ñu fi yew seen tur dëggantaan fi na xam nga lu jafe la waaw boo seetloo ay dàkkantal lañ lay jox boo leen bëgg am bàyyi xaalis pour nax leen sax dañ lay wax beneen carte d'identité waaye doo leen kii waaw ma am na fu ma jaar rek ñenn ci ñoom waaw waaye sa tur dëgg-dëgg xanaa ñu wóolu la dëgg ñu la man maa ngi tudd nangam ak nangam waaye boo gisee ma di ko nëbbu suñu liggéey moo tax dañ ñuy kortu ñii dañuy jàpp te muy dëgg it parce que nit ñi dañoo bëgg seen mbokk léegi yow boo bëggee jàppale sa mbokk pour yow mu am ndam il faut nga xeex kay pour yow loolu la te fekk nag jullit ak jullit moom ñëpp nga war a teral waaye waru xeex kenn waaw waaye ñoom seen mbir man yaakaar naa kaaraange moo war ci ñoom suba gu jot guddi gu jot di muslu ku ci mënta werdu ngay sangut waaw ak tooñ moom du gàllaaj xam nga tooñ ku koy def sax doo mucc moom déedéet ku tooñ du mucc te kenn mënu koo musal waaw jërëjëf yéen ñi seetaan Tektal TV ngeen abonné daal Tektal TV ba suburus ba cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko kum neex nga abonné kum neex bu nag bul abonné njëriñ leen yor di wax ne daal moom tooñ moom ànduñu ci nga doon homme de tenue tamit nii ma la yéenee jàmm ba nga am kaaraange noonu tamit laa yéene nga yéene sa askan jàmm buñ la dugal ci tooxi doona ba nga dugg ci loo xam ëllëg da nga koy rëccu sa njaboot di ko rëccu loolu tamit ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax kon ci mën doon rek ngay def dëgg di doxal dëgg te xam ne sa métier moo mën di def rek mën nga ci am yàlla mais mën nga sàggan ba ñàkk ci yàlla te ay mbugal tamit mën na la ci fekk ëllëg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi nag léegi ku dul homme de tenue nag bëgg kaaraange bu wóor da ngay dégg naan ko naan diw dafa bëgg gàllaaj diw dafa am gàllaaj diw dafa ñàkk gàllaaj ku bëgg gàllaaj nag nu muy def waaw xam nga gàllaaj lu am la man suñu seex bi may nekk tout tànk waaw su maa jàng benn jat waaw melantaan yi bu ñu bëree ci kër gi waaw ñëpp fay daw ba mu des damay ñëw toog ci man même sama yaramu nen mën naa cee diju mën nga diw ci melantaan wallaay la nga xam di ko wax ndànk nag soo waxee ci kaw dañu koy jàpp ndànk laa koy wax toog ci melantaan yi xale yi di daw ñi naan kii du nit te lu ay baat la rek nit laa de ay baat la de ay baat la du alxuraan sax nag
loolu bu la neex nga jot ma ko après. maanaam ba léegi fàtte xam nga la du fàtte. amatuma ki soxla xam nga du ma toog ci melantaan fi mu. waaw du ma toog ci waaye ba may nekk daara ja. waaw. baax na parce que bi ñu mosaan di tar. gerte gi. waaw ndoxu suuf yi ak jiit yeeg yooyu boobu daanaa ko def ma waaw daanaa ko def. Mm. kon gàllaaj pour tontu sa laaj boobu. waaw lu am la. lu am la. waaw ndax man maa ñu am boo xam ne xam naa am na kilifa sax bu siiw goo xam ne. waaw wax dëgg yàlla président daal laa xam ne moom. mënu koo doon ci àdduna. mënu koo doon. waaw waaye lu ne am na ko ci àdduna. lu ne am na ko ci àddina. waaw lu ne. baa gore ne sa côté. déet moom xamante wuñ. xamante wu. déet xamante wuñ damaa xam ne. dafa am ku ma xam ku jëf maa ngi ko jëflante ak moom. ci gàllaaj bi ma lay wax. waaw. waaye képp ku la def liggéey day ñëw ba ci yow jéggalu la. tey dina feebar. te day feebar. waaw balaa mu lay jéggalu. dina feebar. te kat moo ne bindu ba bëri. mais ñëppay feebar de wala. non non maanaam ki def liggéey bi. day ñëw baalu la xaq. ba pare dina feebar. te boo ko defee bis alxamis. am la mu war a àndal daa ci xaw a jafe nag. waaw boo ko defee gàllaaj moom am nga ko. am nga ko. beneen bi man sama bopp. dama mus a defal ñaan kilifa gu mag. waaw ci Touba. bi ma defee ñaan tëdd ba guddi ma gént ñuy dàq koo xam ni borom mbooloo la maanaam kilifa diine la waaye daa bëri mbooloo. dafa bëri mbooloo. ñu di ko dàq muy daw xel oto bi ko doon dàq it. oto yu weex la. oto yu weex la. mais day daw moom ak dara ji di daw ba yàgg mu daal di reculer oto yi daal di jàll. xam nga daa déewul. déewul. man nag ma am problème mu nu def ba mucc. ci gént ma di ko xool ba gis ma uf benn këyit boo xam ne këyit bi wax tàll la ñu def ci ay chiffres. ay chiffres waaw. xam na un daal la commencé. waaye ñu dañoo ne xel fi ne boo amee loo teg rek ñu xam lu mu doon. ñu xam lan la. loolu daal lañ ma wax ni moom ngay jël nga adal ko. ñu multiplié ko par 12000. 12000. lam la jox nga dagg ko murabba. murabba. nga def ci sunguf xëy nga sangoo ko. nga sangoo. waaw ñi ma ci jot a ñaanoon nag ñaari koo ko joxit kenn ki dafa ñëw ni ma damaa gént ñi may dàq may daw ba ci benn néeg ma dugg. amatuma fu ma jaar. mais fi ñu ma wax ni ma jaar fii nee na sama baaram xaju fa. mais fa laa jaar ba génn. fa la jaar ba tey di tegtale ak mucc ko ne. waaye gis naa ne tam du ñëpp ñoo ko war a am tamit. du ñëpp ñoo ko war a am ndax dafa fort moo tax. dafa fort waaw dafa fort mais am gàllaaj daal moom mooy loo xam ne que bu la neexee bàyyi ay takk ak naan ak sangoog suuf. waaw est-ce que xam nga ni ñëpp gàllaaj ci Sénégal fii takkuñu. takkuñu déedéet. sanguwuñu. man xam naa ñoo xam ne dama leen ragal carrément ba wax ci ñoom du ma ko def. te duñ takk téere. ok duñ sangu tamit. kay. mais sangu à vie tamit mënul dakk. xam nga yow gis nga ñuy takk téere ba fii. waaw ba njëriñ da nga gis ñu ñàkk njëriñ loolu léeg-léeg. waaw ba pare du am bayre. duñ am bayra waaw seen liggéey itam da nga koy xeeb. da nga koy xeeb. te fa fekk bu ñu sangu bu fekkente ne ci kër public yi la kër yu mag yi. dañu am problème parce que nu ñuy def ba. tekki si waaw ni maa ngi ki war a topp ñoom pour sangu dañuy sonn ndax dañuy nekk ci nombre yi di tekki te kooku après amul xam-xam. amul xam-xam amatul taar. yorut alal. yorut mais yooyu takk téere moom ñeewoo d'accord ma ci moom. d'accord loolu d'accord ma. mi ngi noonu léegi maanaam léegi da ngay dégg ñu naan diw am na gàllaaj après diw dafa mel ne gàllaajam toj na. am na kay. waaw luy toj. ku toj gàllaaj. mu ngi mel ni ku jubba yàgg mu jubadi rek. ku jub ba mu yàgg mu jubati. ak fay bëri. bëri na istiqaama tegu ci yoon di def istigfaar lu bëri. an nawaafilu xayri ba xëy mel ni di woon yow. gàllaaj nit dina ko am. waaw man am na fàttali na ma sax koo xam ne maam daa am noonu kenn du ko tëj kaso moom amoon na ko. waaye keroog ba mu defee lu jar maanaam xanaa tooñ gu yàgg nag. amul gàllaaj. waaw keroog bañ ko jàppee bëccëg di ko yóbbu gendarmerie. ñëpp la bett ndax daa waxoon moo abadan du dugg kaso. dafa woon du dugg kaso. waaw dafa toj amoon na gàllaaj ga. amoon na gàllaaj dafa toj man xam naa ne amoon na ko moom. waaw. macha allah day dégg ñoon ku dugg ci ay police ak yooyu sa gàllaaj day toj ñoom te policiers yi fay liggéey nag ak gendarme muy seen gàllaaj man nag loolu suñu Cheikh. war naa ko laajte man. war nga koo laajte doyu la daal wax. dinaa gis ku ma tane. ma laaj ko ndax man gàllaaj la koy toj. dégg naa sax seen oto yi boo ci duggee mu toj. waaw seen foofu boo ko duggee ñu la sax waaye lii moom ba ma teg ko ndax toj na. waaye amaguma ci xam-xam de. te ñoom ñu fay xëy am gàllaaj. waaw. xam naa ne daal su ma sañoon képp ku ko bëgg gàllaaj. nga di ko yeesal. nga di ko yeesal. waaw di ko yeesal di xool sa bopp foo toll. wut maanaam loolu protéger daal ci jafe-jafe yi. loolu protéger nawet na cat waaw. jërëjëf sëñ Moussa Diouf dégg ngeen li mu wax bu baax a baax kon léegi ku bëgg kaaraange léegi ku bëgg bayre bu saf sàpp nag nga xam nag moom day neex nit ñi du soof nit ñi kum def dara kum defalul dara kum yépp du soof nit ñi daal bayre bu saf sàpp bu dee day jaayit muy jar moom it jëmmam daal léppam dox dëgg la bayre suñu Cheikh am na ginnaaw bu amee kaaraange pare waaw moom sax ñaari ñu koy def yow nañ de ñu koy wut dañ ci boole gàllaaj waaye bayre yombul di xam nga loolu. yombul moom xam naa man bi ma ci mujjee baykat yi fay bari na footballkat yi fay bari politiciens yi fay bari. xam nga jafe na waaye am ko mu continuer moo gën a jafe. bu dee ab sëriñ moom sëriñ. waaw. bu fekkee mi ngi zikkar turu yàlla. waaw. iksaar min zikrillahi tabaraka wa taala sax ci dàkk. kooku moom mën naa bañ a fay moom. mën naa bañ a fay. waaw. waaye nag saxal turu yàlla ay ati at te bawoo ko.
waaw loolu tamit daanaka ci ñu bëri mënuñu ko. Mhm. bu dee ñi nga xam si nit àdduna leen tamit bëgg bayre sunguf yi ngay gis nii sunguf yi waaw ak bind yi waaw am na ci gaaw am na ci yoo xam si comme tàkk-tàkkal boobu comme tàkk-tàkk ak cee bëri sax xam naa li nga wax waaw am na moom Mhm. am na yu ma ci wóor tam yoo xam si nii jigéen ji koy defar waaw day nag ku mus sa xam góor ku mos a xam góor waaw Mhm. maa ngi sant sama benn mbokki alpulaar yoo xam ne ñoo ma ko daan defaral ñoom ñu la ko daan defaral boo soxlaa loolu dëkk fii ci Kolda Kolda su ma amoon garab yi ba pare Mhm. bind ko ba noppi ba am li ma ci war a boole yëpp moom laa koy jox mu dugg ci waañam defaral ma ko defaral def ko ci benn pot jox ma Mhm. ki ma ko njëkk a jox it wax dëgg yàlla benn place la amoon di jaay waaw waaye dikk na yëkkati téléphone joxe hadiya boole ceeg ne ma am naa ñetti place yu ma tëj ci diggante bi may sangoo garab yi ak léegi macha allah kooku moom ba léegi nii su ma neexoon tudd aw turam Mhm. waaw tey xam ngi ma ko xam mu xam ma Mhm. dafa ma neex ndax man tey su ma amoon jafe-jafe nii ci misaal su ma ko déggee rek day mel ni sama xol day seddu guy sa xol day sedd guy ndax waaw da nga ndax xam produit maam ñaangu nangu ci nit foo ko gisee da lay neex sax moom da lay boo ko neex seetloo waaw macha allah da lay neex waaw mu dajeet surtout mu doon ko gore ko moom laa ko njëkk a jox am na yeneen nag waaw numéro yaa ngi noonu ci écran bi kon ku bëgg bayra bu saf-saf mais nag kon daal kuy jaay bëgg mu jar ak yëpp bu ñëwee waaw dina jar bàyyira jaay wute naag bàyyira nit de ah bayra jaay à part la waaw wute na kay Mhm. am naa ci yu ma gëstu yu bëri Mhm. waaye damay wax ni ku ko bëgg waaw moom dina nangoo sonn de moom dina nangoo sonn waaw dina nangoo sonn mais li mu jaay day jar moom bu baax muy parking oto ñoom kër sax ñoom ñi mu dendal da leen di jaaxal Mhm. loolu bi ma koy man boobu maa ngi ci daara ja yaa ngi ci daara ji ak sama benn xarit boo xam bu ko ne ay waxaaneel baax yi bi su boora tijaar la day lan ah boora waaw boobu tamit am na Mhm. am na wajax li ahli zari wa tijaara yaana aw yaxtawu bushaara Mhm. ak suqni li maa yi suqni lil maali ah sëñ Biraat Kane dañuy jël de yaa ngi joxe rek man damay jox ah yooyu kay bidum Sëñ Tuubaa la ah jeex na ko rabbi wa kassir maali ak yenn tegtal la jeex na waaye bàyyi rek jaay yi am ni day am tegtal yeneen Mhm. yooyu ay garab laa ci xam ay garab nga ci xam waaw waaw yooyu moom léegi nga wax léegi lu wér la moom Mhm. lu wér la jeex na jërëjëf sëñ Moussa Diouf jërëjëf bindal maire foofu bu dee mënul bandal boppam paa bi tam bëri neexul ki wax ci saal bi mu noppi numéro Serigne Moussa Diouf 78 523 05 87 78 523 05 87 beneen bi 78 443 443 80 95 78 443 80 95 beneen bi 76 029 37 14 76 029 37 14 Serigne Moussa Diouf nekk ci Thiès ak Touba ak Dakar ak Ndar nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp numéro yi am na WhatsApp insistel bu yexee tontu nga dolliwaat ndax ay message yi day bëri pour sa bos nekk ci kaw bu baax a baax a baax sëñ Moussa Diouf ku nekk bitim réew nag bëgg këyit dama koy boole benn question bëgg këyit ak ku nekk bëgg bitim réew am ay liggéey bëgg benn bu baax gënal ko ak ku am benn bu baax bëgg ci dolli beneen ak ku nekk fii bëgg a tukki xeet boobu daal ak ku fa am jabar bëgg nag am ak jàmmam jabaram foofu ak ku bëgg yóbbu ki mu takk ak ku bëgg indiwaat ki mu takk xeet boobu daal wàllum tukki wàllu tukki waaw ay kayit de moom këyit di waaw ba léegi moom yombul de yombul de waaw góor maa ngi sant benn kilifa mi ngi fi Baye Serigne yaa na ko yàlla defal tawfiq amiin amiin damay doon def su may jàng ci moom bala maa jël leçon damay bind waaqe ba pare waxee benn saar waaqe jox ko hadiya soo jël dara ci moom moo ma ko digaloon sax moo la ko digaloon waaw moo ko digaloon waaw bokkut ak àllarba bu fekkee da nga bëgg a joxe àllarba ba yaa xam waa daal ma neex nga boole ñaar yëpp ci laa njëkk am secret kayit waaw ñaare boo ko jëfandikoo di ko liggéenti muy jafe moom du mën a nekk du mën a nekk léegi du mën a nekk moom bi ki desit yàlla ma ko xéewalee ma amoon ko boobu da nga koy sikkal pour yàlla la pour yàlla la yaay xool ci wàlliyu yàlla yi ku la neex nga haddi yàlla ko addiyee lixlaas wala xasida wala yaa xam lu baax looy jàng ñaan ci bàkke wàlliyu boobu man ni ma ko xamee ni ma ko defee waaw def naa ko ci nit ñaan ci bàkke si Moustapha mu sotti defal naa ko nit ñaan ci bàkke si Abdou Qadir mu sotti defal naa ko nit ñaan ci bàkke suñu Fàllu mu sotti est-ce que waaye nag daal am toogaay bu yàgg boo ko defee daal lu mu dëgër insha allah rabbi dina la woo ci diir bu gàtt ne la këyit yi sotti na loolu moom da nga ko dégg ba daanaka waaw ñu ko yaa def na tam ñu ko amoon ci suñu loxo ñi ngi fi ñoom macha allah waaw ñi ngi fi macha allah këyit moom kon daal këyit ku nekk bitim réew dégg ngeen ko sëñ Modou Diouf nee na wàllum këyit moom domaine am la incha allah di nga ci am lu kawe njort bu ñëwee waaw ba tey yaa ngi laaj sax wàllu tànn ci liggéey yi tànn ixtiyaar loolu moom li saxaar laaj xam ba xam ban moo gën ban moo gën li saxaar boobu suñu Cheikh dinaa ci sant suñu borom avant ma ciy wax alhamdulilah rabbil alamin ndax dama dem ci pencum paaleen toog jullu penku jàkkaarloo pencum njenne def sama ixlaas ba mu sell
hadiyaal ko Cheikh Ibra Fall defaat lu toll noona hadiyaal ko Cheikh Issa Diène macha allah. xam nga nit ku am temps ci kurus waaw bëggoo lu dul wérdu bëggoo ay client di leen daw bu ñëwee nga daw leen wérdu lay yomb dina yomb. bi ma tëdd nag ci laa gént ci laa gis benn kilifa gu sol benn njampur tubéy ju mag mooy caaya toog ci pencum di den ak suñu Cheikh Fall Mbawar ni ma Moussa ma ni Mbacke ma kaay ñoom ni ma kii daa bëgg a tukki bëgg ko xool ba xam baax na am baaxut ma ne man mënu maa xool mu jëlal sa kurus ma jël sama kurus mu jox ma benn baat ci benn baat dong la benn baat rek. waaw ni ma moom ngay jël wax ma nag ni may def ba xam baax na am baaxut baax na baax. ba ma ko defee nag xëy waxtaan ci benn kilifa mu ni ma yow de boo doon ñaan di nga garaaw loolu ndax loolu dafa jafe secret boo xam ne da ngaa tëdd ñu wan la ko macha allah daa jafe boobu nag ci laa amee li ñuy wax ixtiyaar ixtiyaar. tànn ba xam lan moo gën ci yow lan moo parce que ba léegi dama koy def moom liggéey bi ak bii man moo ci gën man de bii moo gën bii moo gën te kenn du ko dindi moom te kenn du ko dindi. mënu ma koo wax nag te xooluma ko kon daal même par exemple nit ki mënoon nañu koy fal président FIFA ak CAF mu tànn la nga ne ko jëlal CAF. waaw fekk FIFA gën a rëy mais CAF a gën ci moom. bëri na jeex na kon. comme États-Unis ña ma fay jokkoon waaw ñu may wax liggéey yu doy waar waaye damay xool nag tur yëpp fexe ba traduire ko en arabe ba xam li ma bëgg a bind foofu tam dinaa fi taxaw ci mbokk sëriñ si ñi ngi ñaan waaye jànguñu xisaab xisaab déedéet xisaab matière bu jafe la fi ne yow suñu cheikh waaw am na ko xam ne boo ko bindloo woon say waaw mënu koo bind xamut Zeynabu Zeynab soo ko bindloo Xadijatu xadi rek xadi lay bind te mën na ko bindee sax xaaf parce que jàngut li ñuy wax maxaarij xuruf maanaam maxaarij ci xarafi abajada yi jàngu ko su boobaa nag nu mu ko déggee la ko bindee te fekk warut demee noonu nag léegi nag bu ma ko bindee nag ba pare man dinaa calculer ba xam ni fii boo fa demee doo ko réccu fii boo fa demee yàgg fa di nga am problème mais fee doo fa am problème fee dafa am problème lu am mujj ak yëpp daal. lépp da nga koy xam moom macha allah Incha yal na allah. yàlla dolli xam-xam bi gën a sell bu baax a baax. amiin sëñ Moussa Diouf ni muy waxee communication bi moom mi ngi jaar yoon bu baax a baax kon daal ku bëgg kayit ak yëpp. léegi ñuy sëy nag am doom tëleen ak tamit koo xam ne que borom kër da koo të. Effenberg gi ci dëkk bi dugg fu ne pour. ñaanlu pour léeg-léeg am na xaalis sax. dëgg la mais borom kër moo leen të ñu accéléré yi ba waaw bëgg dugg bari dëgg la waaye secret borom kër waaw. tasaaroo de bëri na de ah damaa xamul nag lan moo ci ne ba nit ñi bëgg a sëy ba tey mu tax ah waaye loolu moom kuy gëstu lasaraar moom nga njëkk xam daanaka moom nga njëkk a xam. waaw ba léegi da ngay dégg ñaan non naxante bi moo bari nag de. waaw xam nga milliardaires yeeg. maanaam fii ñun problème bi ñu am mooy man su ma jógoon di ñaanlu man dinaa xàmmee ku ma war a ñaanal su ma seetaanee nit wala ma di ko xool wala muy wax ci xam-xam dinaa xam ni kii kat xam na li muy wax loolu mais Sénégal fi mu toll tembe wax dëgg yàlla ku tiitul ci suñu demin bii da ngaa dof waaw moo tax bu neen woon bëggoon nga soññee tuuti bref ci mbirum sëriñ si ni ñu doxale par waaw damaa bëggoon di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi ko teg ci yoon nag sëriñ si ko teg ci yoon. waaw foofu sax dinaa fa nuyu say soppe yow xam nga ñaari xarit yoo xam ne ñu baax lañ suñu Fallou ñaan sëñ Fallou ñaan waaw suñu Baara Ndiaye def gis sëñ magam Baara Ndiaye def gis ñu ndeysaan ngi ñaan yàlla mu defal leen ñu baax tawfiq ñoom ñu ngi koy teg ci ci yoon seen liggéey ndax koo ci jox dërëm mu xam ne lii kat la tax ñu jox ma ko mooy lii dangaa war a taxaw ca loola ba mu sotti ba mu sotti mu soog laa lew mu soog laa lew waaw waaye encaissé rek teg Encaissé encaissé teg yooyu moom xel nanguwu ko léegi nag secret yooyu ci wàllu am borom kër dafa nekk loo xam ni parfois nga jox ko nit te secret ba baax te secret bu baax fekk daa am lu war a jiitu daa am lu war a jiitu xamoo daa am rab wala daa am cat lu ne ci moom ba yàgg ca nga jox ko loo xam si ni mënu ko jëriñ dara mënu ko jëriñ xam nga tamee bu fattee ci suuf du mën a lay boo ci sottee dara du jàll du jàll waaw kay loolu day am ci léeg-léeg ci wàllu ñaan yi waaye nag am nañ ciy tegtal nag damaa jàpp ni bi di gën a gaaw sax mooy ubbil ko buntu bayre bayre waaw bayre waaw ndax su fekkee am na danañ xër jëm ci moom yàlla na fekk mu am fulla nag moom fu la su boobaa moom force dina am koo xam ne moom day taxaw tem pour dugg si moom loolu moom am na moom jëngeen ko kon bu leen nekk di tàmmu nag bu baax a baax nee na ku bëgg borom kër léegi ñu rëcc bay sëy nag doom te leen waaw waaw wàllu am njaboot Cheikh suñu borom def na mu am lu koy waral ndax man rek gis naa ay benn yoo xam ne liggéey moo leen ko teg liggéey moo leen ko waaw maanaam seen biir bi amul benn jàngoro mais nag mosul nañoo sëy ci barab wala ñu dëkk ak seen goro boo xam wujj ne ñu tëkk waaw loolu waaw xeet yooyu ak takkat liggéey yooyu dafa mën a jàpp nag ñu bëri bàyyiwuñ ci xel su ko defee da ngay dem ba am yaakaar bu yàqu mu yàqu waaw parce que am na ñoo xam ne que tamit da leen di nekk ci kër yi ñu di leen gaarwaaleeg am na ci koo xam ne dogalu yàlla la moom suñu borom ci boppam bind na ñoo xam si ni duñ ko am du am ko du am doom bind na ñoo xam si ni jàngoroy biir la hôpital da koy faj ñun sëriñ si dañ am na ñu ko ci mën a faj waaw wàllu médecine traditionnelle dañ koy faj macha allah waaw jërëjëf yow da nga ne ku ñàkk nelaw insomnie da nga ko da nga ci mën dara ñàkk nelaw mën naa koo faj mën nga ko faj waaw bay ma su nelaw petit du nelaw ñàkk nelaw garab la gu am solo goo xam ni boo demee ba bëgg ko rek waaw comme ataaya lay nga koy def rek waaw
di ko xel ci kaas daal dina waaye gëm naa balaa kaas bi jeex di nga départ de ah bon waaw ki ma ko jàngal nag maa ngi koy sant bu baax mag man moom xam naa li may traîner la moom li ma yàlla dimbalee bi la waaw daf maa dimbali ci ay mag ay mag ñu ma bëggal seen bopp man sama xam-xam bëriwul waaye ñooñu si buñ la jëlee waaw teg la ci seen kanam encadré la defal la lépp ngay xam boo tuut teg ci nga sérieux teg macha allah boobu sëriñ si bloqué waat ak yooyu bloqué waaw di jël numéro si sëñ bi loolu xanaa yow ma koy amul xam nga loolu moom naa fekk mënu ko passé man lu ma mënut fu ma ñaata yoon la nit di wax ñaanal ma ci loo xam ne man mënuma ko dama koy gàll su ma ko mënee te amaguma jot ga dama naan amaguma jot gi benn ci jamono bi xalwa gi may dugaloo nii bu yàgg ba tey ñett nit kenn ki nga xam si ne arrangé wu ma dama ni ko pareegu ma ñi ki des moom dugal naa kenn ki ki des parce que la ma dugal la ma wax laa xool ba xam nu may doxaleeg moom aajo la sax bu mën a faju moom aajo bu mën a faju la waaye damaa xalaat ba yàgg may naa ci def daal tabe na tabe goo xam ne boo ne ko indi rek mu jox la kooku nag war nga bala nga koo tàmbali dara yow nga teg say calcul ba xam ni kat boo duggee mardi balaa dellu si moom lépp sol ma ne ko xaaral keneen ki ma def ci diggante bi moom daa wax lu mu tubaab bu nekkoon Espagne nangam nag wax ba àggal ma tàmbali ñetti fan ci yoon bi ma ko baaxoo jaar bi mu sottee ma ñëw Dakar fii am fi ay quelques jours soxnaam woo ma ñu affaire yi sotti na waaw après nag ma daal di ñeewante fee loolu ndax moo njëkk a déclaré waaye teewul ba léegi rek weesoo gudd daal waaw weesoo gudd waaw déedéet ah kay bu baax la bëgg sax waaye daal man dama ko mu tax li tax ñu xamante feebar la bu ko daloon ma faj ko ba mu wér mu am ay problème bëgg ko dugal xalwa nag xalwa du faj feebar ak ñaan la de te ñaan xam nga addu'a silaaxul mu'min te it nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ba tàyyi feebar boo xoolee ñaan yi gën a bëri sax ci lim jàngale day faj feebar waaw yu bëree bëri xalwa xam nga xam naa daal moom aajo la man wax dëgg yàlla suñu borom suturaal na ma bëriwul mën naa ko wàññi mais duggaguma xalwatu ñaan te lu ma gisul waaw am na nag ku ma ko doon jàmbat ci benn kilifa benn maara sax nee na ma ne ko xëy na sa nattu la waaye man sama nattu moom def na ko ku sell sax def na ko ni ma mën daal ba léegi ma ne ko man duggaguma xalwa gu ma ñaan dara te sottiwul maa ngi fàttali ko borom bor yu bëree bëri waaw borom bor yu bëri di war a fay ko xalwa xam ne kooku am na confiance dëgg waaw waaw dañ ko defee fay na bor ya nekkaat ci jàmm waaw dégg nga ko man la ko sama sëriñ su bari soxla na fexe naa dem Dubaï seen yu doon lijjanti ay milliards mais jëlal na leen hôtel ay yoon yóbbu naa ko ay sëriñ leen xarit naa leen boole mais ba léegi daal dañ doon lijjanti mooy loolu yow xam ne woon nga ñu nga ñu yóbbu xam ne nga leen xam naa leen est-ce que mën ngaa tànn yow tànn ku mën a ñaan ku mën a ñaan tànn ak a jafe gis nga turu yàlla moom xanaa xëy na nga nekk ab jay boo xam si ni da ngay topp seytaane ne ci yeneen yi mu dalay jay te loolu ku koy def moom bala ngaa faatu torox waaw turu yàlla moom ku koy weccoog leneen suñu tubaab da koy wax sax ci wa qultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa humdullahi ku fi bàyyi turu yàlla tudd ko leneen di ko sikkar ab dof nga rek waaw waaye nag maanaam xam nga man sax li ma ci sante suñu borom mooy lu nar a sotti sax yàlla dama cee mosal muccal na ma ci waaw waaw loolu la jërëjëf yow da nga am feebar yow raar tamit yoo xam ne da nga leen koy faj dana ne yow dënn buy metti mel lu rëcc la koy faj waaw jàngoro yi ma la wax nag waaw yi dama ko accéléré bu ma la wax dama koo faj waaw jànguma ko yam ca dama koo faj mu wér waaw man dënn buy metti dama koy faj waaw kuy miir moom ba ko mayee faj moom laa njëkk man moom laa boole man moom laa njëkk man ma faj ko waaw lu koy waral xibaar wala ah bëri na lu koy waral de waaye man garab gi moo ci am boo ko naanee ci bis bi nga koy bàyyi defal naa ko ñu bëri man saa bopp bi daan naa ko jëfandikoo kuy lox nag kuy lox lox de daa mel ni boobu moom kii moo ci moom déedéet lox moom mënu ma nelaw da nga koy liggéey nga ne picc kanam waaw bu dee góor la bu dee góor la mën naa ko faj ci une semaine waaw bu dee jigéen nag dangay dama dul xam ba xam une semaine bi dana ko ëpp waaw mais bu dee góor moom boobu dama koy mën a faj moom bu baax te dama cee wóolu sama bopp ndax taab moom mën naa jox nit ki nag la koy faj waaye man daal moom sawaruma xasan mën naa koo faj waaw mook kii mook payis waaw
fayis am ñu am de pourtant gën naa ko gis nag gën na maa am kaa mag na ak ngas ak gaana ak ngaana. mag na ay weer gisuma ko koy faju si de waaw fayis jigéen buy gis règle muy metti nga ne mën nga ci dara. waaw loolu da koy retard yooyu. waaw ba tey mënees na koo faj am na ci moo tax nga xam ne fajkat nag faj jafe na ndax fi ne ki jàng faj bi ba di ko def bokk te ki xam liggéey moo ko def ndax man defal naa koo xam ne wujju woon de moo ko def wallaay non si ndaw si sonn lool man xam naa ndaw su ci sëyam tas de. ah kii de moom mbokki Baaba Maal. ah kii may wax de moom kii maa la moom parce que nee na da doon wujjee. mais ci biir wujje bi daal. toll na benn moment boo xamante ci biir sëy bi day kii rek. day gis rek ba mujj la sëy ba fa la ñaareel. loolu nag am na ñoo xam si borom kër bi ñu aayee ci ñoom. waaw da leen di dikkal. mais ki ma ci xamal moom da koo topp tout le temps moom. beneen bi ci des tam gis baax muy metti. boobu moo gën a yomb faj nag. moo gën a yomb waaw gis baax xam nga xale yu ndaw yi ñu ngi koy gis ak yooyu. jox leen garab rek ñu naan ko ñu am jàmm waaw. bu dee ñii problème bii nag moom ñaar ñii sëy la gën dara moom. léegi ki koy gis tamit te du normal du dus léeg-léeg mu retard léeg-léeg mu. ñàkk normal. waaw boobu mën naa koo faj. boo demoon ko faj. waaw boobu mën naa koo faj. biir buy metti. biir nag moom bu fekkee lekk la. lekk la bi nga ñëwee sama kër. waaw balaa ma 30 minutes mu wér. mu wér. waaw balaa lu ma waxtu moom ah. bu dee lekk la waaw bu dee lekk la. moom ndax biir bi metti bu fàttali daa bëri façon. ndax am na koo xam ni. dafa amee ulcère. kooku moom traitement la xam nga. waaw mais bu dee dafa lekk bi. def naa ko defati ko boo ñëwee sama kër dama lay yóbbu ba ci buntu kër gi. nga daal ba jox la garab bi ndax soo demee ci biir kër gi moom da ngay yàq kër gi moom. maa wàccu mi mooy kii nga génn lépp. waaw man de moom am na bëgg naa seet de wax dëgg yàlla am nañu waay macha allah. macha allah léegi. léegi wax nga ko léegi nag. noob ak noob ñëwul noob ak noob ñaar yëpp nga def. noob de siiw na nag. waaw noob ñu ko bëgg a béy. jigéen ñi bëgg a yeew ñi bëgg a yeew. jigéen ñi ñu bëgg a noob. góor ñi bëgg ko. waaye xam naa ca tegtal boo xam ne. ci Aliou dafa naa lawhul hadid mooy mën nga wax Aliou Hajar bu la neexee moom lay jël Musallasu Xasaali bii. ci baytu kursi bi. naar yi. am naa ci benn xaadim bu may dagg musallas la. waaw boobu moom ñaari su ma ko defee sol ko. su ma ko defee altine. laa ko tàmm. waaw laa ko tàmm lundi waaw parce que ci laa ko tàmm def di gis résultat. mën naa am bi ci des baax na waaye man bee laa gën a tàmm. ci laa def daal su ma ko defee balaa talaata moom moo lay yee moom. moo lay yee moom. su ko doon def. moo lay yee. waaye tàmm naa cee teg ko ci istiqaama. maanaam bëgguma gis kii bëgg koo nag taxuma waaye daal su fekkente ni ñaan yàlla boole la. ñaan yàlla boole wala ñaan bëgg yàlla boole la. waaw loolu daal te bu amee jàmm am ca. yooyu moom dañu ci. côté boobu tamit naa fay joxe benn misaal ngeen bàyyi ko xel. may yàlla yi ni mu yaatoo. ak yàlla ni mu màggee. nga topp benn góor rek ne bu la takkul du baax. ak ñaan ci moom kese. ak topp benn jigéen rek ne bu dul moom di ñaan ci moom kese. man d'accord man li ma d'accord mooy. bëgg nga lii. mais bu la yàlla mayee lu gën sax jël. mais am na ñoo xam ne dañuy jël si àddina rek teg ko ci keneen. loolu yàlla muccal na ma ci man. xalaatu ma ko ci àdduna. xalaatu ko ci àdduna te fi mu ne nii yow boo ma doon dimbali. nekk docteur war maa faj. damay diisoo yow di la diglu. waaw suñu borom da nga koy ñaan. góor ñi bëri nañ jigéen ju ci bëgg borom kër. ni dem ba rek. ay la nga may def du ma la gaañ nag naan la bàyyi ko. waaye danaa lay wax yedd la xamal ne yàlla est-ce que yàlla bind na seen diggante. ndax am na ci koo xam si nii. ndeysaan dafa bokk benn soxna benn classe di jàng école. ndaw si nee na moom wax de nee na ndaw si damaa neex. ma liggéey ko nag liggéey boo xam ne man rek maa ko war a fekk. wallaahi ba léegi nii ba ma ko mujjee dégg nee na ndaw si amul jëkkër. fu koy jëlee. moom moo ko war a takk moom moo ko war a takk parce que moom moo ko nopp. ba yàlla xëy na seytaane daa bëri doole. gis nga xam-xam la daal ku koy wedd da nga ko jàngut. man dama ko ragal man. ragal ku ko man tamit. waaw. nasaraan boo ko mënee suñu seex yaay def loo xam ne maa radital. mais léegi moom nu mu def ak moom. man daal xaw ma ko waaye waa ji moom nettali. nee na ma ba léegi amul jëkkër moom takk na jabar moom. léegi nu mu dugg jublu tardé. mais xam nga li xew rek xam nga yow nopp koo xam ne takkoo ko. dem foofu. waaw tey non da koo nopp goo xam ne jàpp na ba xolu ndaw si yëpp tàggatu jëm ci moom. ku ñëw kee dàq ko. te moom xam na ne kii du ko takk seen diggante mënut a nekkut xaw ma nag lu waral ñàkk am na benn jigéen bu nekk si benn banque. waaw dafa am benn doomu benn milliardaire bu bëgganteeloon. ku góor. mais milliardaire bi tàlli fa def moom ndaw si daal def na muy gën a jëriñ. ku góor waaw di ko jëriñ ba ku góor gi rek commencé
jël responsabilité. commencé indi tànki bokk na. di moom mu cee ñaan la ma ne ko mais yow. ni ngay ñaanloo ci kii nii jël sa moom rek mënoon li ko ci def ak déggoo gi ma ne ko saay. yàlla yaatu na rek. bu leen ci moom. mais mujjee na. bàyyi waaja. ndax waa ji war na ko. ñàkk kóllëre gu ma sëkk. léegi te moom nangul woon ñaanlu. pour ci boppam pour leneen lu baax rek ñëw. kooku rek la diisoon sax. di ko noob rek. non pas noob la ko mais di ci ñaanlu daal pour. bu yàlla boole leen ñoom ñaar. xam nga. parce que man tamit noob. man côté boobu. maay def émission mais damaa yor idée yoo xam ne que comme wuute naa nit ñi quoi. man damaa gëmul. noob dama gëm ne jigéen. bu la bëgg. bu mu la gën a gore. góor bu la bëgg bu mu la gën a gore. mais man gënoo ma ndey gënoo ma bàyyi gënoo ma maam gënoo ma kii. ñaan nga woo pour jot ci man may ñaan pour jot ci yow. wax nga lu am solo. loolu gisuma ku ma ko jar. xam nga lan moo ma neex man. man teel naa koo jàng. jubóole. jubóole waaw. Kumba mii ak Ablaye bëggante nañu. bëggante nañu. ci jàmm. day yàq ka ndox seen diggante. waaw. mën naa fexe ba defar loo xam ne bu ñu ko suulee. ku yàq bay bëgg a dem tëdd bi moom mënut a nekk. loolu daal moo ma dàqal. waaye parce que mën ngaa doon nit ba pare ba mu ñëw ci yow. ba mu ñëw ci yow. te du la amal njëriñ. te du la amal njëriñ. yow tamit doo ko tee. et puis feebul gi ne feebul sax mu mel ne kii moo la gën a famille moo la gën a. man sama mbokk sëriñ si nga xam ne am naa mbokk sëriñ moo xam ne mu bëri sama xarit lañ. waaw dañ may bàkkee loolu man lu tax yow. nopp nga tayal ko comme man tey jii man tey fi mu ne nii ku maanaam bu doon man maa fi des. bay boo ñëpp tëdd nelaw. parce que li ma dul nopp man moo la bëggee. jaar ci kàddu yi waaw. naturel am jën boobu dafa neex waaw. am na koo fi mën di gis nag am na lu mu bëgg lu mu amul. Cristiano Ronaldo nii bu sañoon Ballon d'Or bu ñëw jël mi wala moom Messi ñu laal coupe du monde mënuñu ko laal. suñu Muntaxa yi yàlla fi yàgg loolu te ànd ak li mu baax. dafa lépp jub mu ko dafa am ko ma yàlla boole koo xam ni. dafa baax loolu macha allah. waaye bu ñooy xamante ne moom damaa jublu woon a bind aaya boo xam ni. dina tax ñu am islaax ma juboo nekk ci jàmm. ma ne sama xel moom wax de ne ma boo ko defee juboo am da nga koy jiiñ secret bi. da ngay bàyyi xool ba xam. gis nga ba ma bàyyi xool moo ma dàqal fopp su ma ko defoon. waaw loolu daal moo ma doy daal. waaw loolu moo ma doy. sëñ Moussa Diop kontaan na bu baax a baax ci daal bi ak xam-xam bi yàlla barkeel bu baax. sëñ Moussa léegi nag dañu ñëw ci wàllum xëccoo place xëccoo. xëccoo loo xam ne que xeetu ba BFM comme gendarme ngay naan xëccoo loo xam ne mooy musaabaqa wala tanazon. waaw xeet yi rek quoi. tanazon waaw. xëccoo waaw xëccoo de maa ngi fàttaliku góoru Saalum Saalum. du ma ko jàngaloon. ma foofu sax dinaa fa nuyu suñu daara Omar Cissé. waaw sama suñu daara la. yàlla xéewale na ma ci daaraam laa wattoo téere bu tedd bi. mu yóbbu ma ko si Mor Bay Cissé. jox ma suñu Abdou Lahad Cissé. mu jox ma Seexuna si la mu teel ma tari. maa ngi koy sant bu baax Saalum Saalum ñoo tudd sax fa dem ci moom. ku baax la gis nga secret boobu. moo nit ku la bëgg a toroxal. laa jàngandoo. waaw. waaw maa ngi ko xam dafa wax ni 19 heures tey daa ñëw sa kër. ma yëg ko. ñoo bokk benn bis bu ma jàngee moo xëccoo. ak ku dem nga bokk ko fay la ji maa nga bokk bëgg mu dikkaat. waaw yooyu ñett secret yooyu ñoo bokk kenn ku moo ko jàng di góor bu tedd goo xam ni. maanaam moom ak ñaanam daawul wax ni nangam danaan léppay baax rek. wala mu dem noo ko bëggee. loolu nag li koy maye mooy zikrullaahi bu tar sax mooy dama dem ba nit ki nekk rabbaani mooy jox boppam suñu borom jëbbal ko boppam su ko defee daal di nekk nag koo xam si nii pour mu ñaan yàlla mu nangu day yomb ndax sulut lu xaraam lekkul lu xaraam defut lu xaraam te foo ko fekk ñu ngi jéggul suñu borom ñaar làmmiñ day am li ijaaba ku mel ni kii nag moo ma doon jox secret yi waaw. waaw xëccoo ak am na beneen bu bokk te xëccoo sax maanaam nga nekk ci barab yow ak ñeneen. waaw loolu am na. parce que tamit léeg-léeg Sénégal. waaw lépp nañu koy éviter carrément. waaw bul ñaan mukk raw nit ñi. ñaanal bu la nit ñi raw. yëkkati ko rek wala bu la nit ñi rawee na nga am lu baax la. man li nga ñaan mooy taw bi dafa am xeetu concurrence yoo xam ba bi dégg maa ngi koy wax. li ma gëm ci suuf nag loolu laa wax de ci kaw ñu ne dinaa gëmee ci suuf moom waxu ndox mi ne laa dama ne. gaal gi. lu bari ña fay dem. di dem Espagne. d'accord ma ci dem gaal. d'accord mais dama ne. dem gaal ñu bari. li ma njort ne mooy tax ñu des ci géej gi. fas ñu xool seen xool ne dañoo bëgg a dem tekki te yàlla tax dimbali seen wàll. ñenn ñi dañoo fas ne diw tabax na. diw tukki na. diw am na lii. doomu diw am lii. ñoom ak seen yaay ñu àndoo ci ne faaw ñu am lii ci force. force mbir bi. dëgg la
léegi ba ngay dem da nga am yéenay wujje yéenay concurrence yéenay rawante loolu léeg-léeg mën na waral parce que yàlla soxorewul nit ko amul yaayam amul baayam amul maam amul moom muy def tout pour dem Espagne pour am dara yàlla rey ko ci géej yàlla soxorewul loolu kon dama jàpp ne ñi ciy dee léeg-léeg ay benn ñoo ci yor xol bu set bi nga xam ne que foofu la yàlla bindoon seen des yàlla mënu ci dara dëgg la mais yenn yi gëm naa ne idée xam nga dogalu yàlla gëm ko daa neex man damay waxtaan ak ñu bëri dañ naan ma yow de ceeb gisee koo xam ne maanaam day fi ne nii maa ko la benn affaire nit dina ma sàcc man du ma ko listixaar du ma ko seet wala ma listixaar ko ba xam ko ni pat waaw dama gëm daal ni yéen ci àdduna la bokk waaw après jàpp sàcc man la jëkk xam gi sàcc ah man day listixaaral naa sama bopp man tëdd ñu wan ma oto bi ak moom ñu ko yor ak fi ñu ko jëlee waaw nga xam ne ma xam ko pare su ma ko ñëw nuyu ko mu fay ma parce que mën naa amaat lu mu sàcc amaat naa ko téléphone la ñaar sax mu amaat ko pare waaye li ma ci gën a neex mooy comme maanaam xam nga nit ñi ku nekk rek suñu borom dafa digle lu rafet waaw dafa digle li ñuy wax waaw kay sutura lu am solo te boo ko déclaré woon ëllëg sa diggante ak moom dina yàqu te am na fu mu la teg foo xam si nii xam nga ko nga ni fattu ci baatin waaw yoo xam daal daa jël di insister ba ci biir waaw yàlla moom pare na moo tax nit yi lu war a am di nga ko am bu soobee yàlla nañu am sutura bu baax a baax a baax a baax sutura di suturaalante ak teggi ak orma gis nga yàlla rek moo dul juum lii Youssou Ndour doon waaye naan kilifa dina juum ki ko jege dina juum mën nga juum ci àndandoo yi mën nga juum ci dëkkandoo yi lu ne mën na am dëgg la mais gis nga nan bàyyi Sénégal nit ki def 10 000 yu baax am benn bu bon bu mu ko déggal rek bàyyi ko dëgg la même tamit erreur boobu leen def ci nit am erreur du ko kaso ñëw ñu boole ko ci ñu bot yi di ko moytu ko jaar ko yàqu dëgg la nit dinañ ko joxaat sens pour muy bokkaat ci société bi dëgg la ngir mën a continuer defaraat te bañ a réet lu am solo waaw ñu koy bàyyi xel baax am orma bu baax a baax tey wàññi soxor tamit ak iñaan ak xeet boobu daal xam nga soxor moom musiba la ndax li mu tegtale mooy comme matt ni muy def di ko safara di def safara ni muy def matt di ko lakk waaw alxasadu yakulu xasanaat kama takulu naarul xatab gis nga sutura bi nga wax léegi nii nit day jum loolu kenn tanewu la ci kullu ibnu aadama xata ñëpp nag léegi nag waaye waxee xataa yi ak tawaabuun ñi xam ne ñooy tuub ñu gën ci ñuy juum te suñu borom ci boppam mi nga xam ne moo ñu sàkk ñaata yoon la addu ci alquran ni ngeen jéggalu yaa ibaadii llaziina asrafu ala anfusihim waxaat ko feneen Sëñ Tuubaa wax ni ci wa asfahu an sibaabi nnaasi xilman li ma bëgg a wax sax mooy laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika llaahu sitran an masaawika nit ñi daal bul gitu mukk seen ayib seen ñaaw bu ko tudd ku nekk am nga lu baax booy demee ba tudd mënta ñàkk tuddal lu baax la waskur mahaasina maa fiihim idaa zukiru wala taxib ahadan léegi sax mën naa comprendre ki nga toog ba lu ñaaw ne fan sa kanam bu ko defee boo ko suturaal sax ñu xam ne yow garaawul quoi mais bu dem di wëri lu ñaaw quoi boo ko xam nga suñu seex araam passé wul siiwal sax lu bon siiwal lu bon gis nga monsieur fahishati ka faa'iliha ki siiwal lu bon ak ki ko def ñoo yem mi ngi mel ni jëw ak ki koy diglu rek ñoo yem man xam nga lan laa jël fi mu ne nii loo ma wax ki nit sama bët bii sama bët su ma ko gisee attel sama bët waaye li ma lay wóor boo ne moom dem ba yëngali ko dal dama naa ne xaar rek yem ca du ma la weddi du ma la gëm du ma ko xoolee su ma ko gisee sama bopp nag man daa xam ne may doxalee ak moom foofu nag ba ma fa nekkee ba ak ma am jàmm fi mu waaw fi nekkee sama nekkul ci diggante ayib seen dinañ wax tamit jigéen ñi nan moytu leen waaw jigéen ak ni ko yàlla fonke ak société bi nga xam tubaab sax dafa màggal jigéen fonk ko jigéen nag valeur boobu nga am bul nangu nag ñu def la xeexukaay dëgg la enregistré filmeel tasaareel adduna wutaloo yëpp def la xeexukaay bëgg adduna ba kun bëgg a daaneel ci àddina muy nitu diine nitu nguur ku man doon jaare ko ci jigéen jigéen ñi bàyyi leen loolu moytu leen bu ñu def leen xeexukaay man daal alal dama jëralul sama der xam nga dara gën a ñaaw xam nga foofu sax naa profité wax la lu xaw a gàtt secret buy fitnaal nit waaw dama ci jàng lépp laa boole denc lépp xam nga lu tax su ma sañoon ñëpp am jàmm ñëpp nag parce que bi nga amee jàmm yow da nga am jàmm waaye ayibi nit boo ci kontaanee da ngaa dof te ku ne am nga loo war a mën a xool ci sa bopp wajum ala nazari ayibi nafsika wa daawihi da nga xool ci sa bopp da nga koy jéem a saafara
muy ay jàngoro xol yoo xam si ni bu ki nekk boo ko toppoon di nga fàtte yow ñeneen ñi loolu rek am solo. jërëjëf sëñ Moussa Diouf wàllum médecin tegtal mu ngóor góor bu gaaw a yem ci wàllum sëy ak góor bu mënatul dara ak ku nekk mag ak ku am bëggul ci wàllum sëyam daal waaw loolu de yàlla def na client yi nga fi wax nii ñi nga fi wax nii xam naa ci ñu bëri waaw te bëgg na waaw ndax bu dee mag sax moom ko jaar ci alxuraan wala ci garab boobu moom dama ca xam garabu cosaan la alxuraan nag gis nga aayaat yi nga xam ne indi na wàllu xuwa lasaraakat dañoo yeewu dañuy wax munaasabatul a'maal munaasabat wala muwaafaq dafa am loo xam si ni boo bëggee dara fekk ko ca kaamil ba nekk aaya tunaasib li ma turiidu aaya bii dafa dëppoog li nga bëgg loolu ñu bëri ci lasaar dañ ciy jëfandiku te day jàll waaye man dama ca xam ba di ko naw ay garab la yoo xam ni boo ko jëfandikoo ci wàllu ngóora xam naa ku ko jox célibataire moom dina doy war lool moo tax daanaka bi ñu ko jëfandikoo ñoom waaw li ci am solo daal mooy bul fàtte ni biir bu am jafe-jafe dina ko def koo xam ne dafay seere li ci ëpp day ñëw kàttan moo tax ñu yeewu ñi sax dañuy wut daw biir rek jox ko te bu koy def biir kàttanam di ñëw bokk na ci waaw waaye nag faj ko ak def ko ba xam ne kii am na ñaan loolu am naa ci ay tegtal te du benn mën naa ni bii ak maa doon neex tàmm mais ku ñëw déggoon la boppam bi nga bu mu amati problème loolu nag sirop la moom loolu bokkut ak gis nga li ma la wax sànq nii ku ko jàng xam ko waaye li nga laaj nii ay benn la ko yàlla may ci àdduna waaw secret la wax ni moom jër xus bu àgg waaye boo ko defee abadan secret bi am naa ko maa ngi ko jëlee ci góoru goo xam ni daf ma doon ñaanloo moo tax fonk doomu aadama baax na daa ñëw di ma ñaanloo ma jóg fa may toog man ma jox ko ma toog ci suuf mu seetloo ma seetal ko boo liggéey mu dikkaat comme fa fekk nag daa am fël la dana may ma gis sëñ bi di ko def ba yàgg ma kaay ma dimbali la ñakate yow moom li mu ñëw lépp li mu yor la ma bëgg a jox waaw ku doy waar sax ci laa jëlee li may wax ni kon daal comme wàllum góor ak ku nekk mag tuddoon ci wàllum sëy yëpp ko war a def waaw ku nekk mag ki sax xaw naa jafe tuuti waaye mën naa waaw moo gën a jafe ki ci des waaw bu dee xale moom defal ko yomb na waaw ak tamit di ràññee ba xam est-ce que xale la waaw wala yu mel noonu parce que boo ko xam ne woo jox ko garab te mën naa indi garab gàllankoor moo tax may def li saxaar ak set léegi da nga ne ndig waaw da nga koy indi te surtout am nga ci fas te ndig bi sonal na ñu bëri waaw ndig nag xam nga moo ma ci jaaxal ku ma ko fasal mu dikkaat waaw maa ku ma ko jox mu dikkaat jaaxal na mais ndig daal kon ñu bàyyi ko xel ndig mën naa koo faj waaw mën naa koo faj ci fas mën naa ko faj ci lu ñuy naan waaw xam nga lu mel ni ndigg moom jël na bu da bëri yoo xam ne da nga koy mën waaye da nga koy déedéet non dafa am feebar yoo xam si ni da nga koy mën a faj mais doo ko nangoo déclaré parce que dañ la ciy sonal daal waaw bu dee ndigg nag mel na noo xam si ni ku ko mën mu bay boo nga génn dimbali la waaw ndax dafa sonal ñu bëri parce que bu fekkente ni ku ma xam la day dikkaat rek day dikkaat rek ak fas la goo xam ni moom masha Allah bu ko tekkee ibaadu rahman waa ibaadu yi def ñu ci bëri sax wala nga ne ñëpp dañuy bañ takk waaw waaye man damaa jàpp ni jàng ak dégg bokkut jàng diine ak dégg ko am na wuute ndax ñoom ci seen biir dañ ci fekk borom xam-xam yu ko kawe waaye yow liñ lay mag liñ lay raw li nga mën a tollare ak si ñoom fekk leen ci waaw man jàpp naa ni lu baax lu mu doon lu mën a dimbal doomu aadama te nekk alquran ndax li ma la jox ci fasum dëgg yu ay jat de déedéet alquran bii la ñu jàng di fas ba am lu mat mu jox ko borom dëgg bi mu fi ko kolopati waaw kolopati maa am na ma ci jàpp ay reetaan sax ndaw si dafa ñëw ni ma sama feebar traitement à vie la hôpital neex du ma wér ma ne ko loolu doy na waar bi mu ne ma waaw ma ne ko bismillah nañ tàmbali ba xam jox ko mu tàmbali di ko naan maa ngi bëggoon mu àgg une semaine mu naan ko ñetti fan woo ma ni ma tane na waaye tane na la wax ma ne Thiel man maa ngi xaar nag mu ñëwaat gisuma ko ba mat weer ma téléphone ko ma wér naa jëkkëram bi nekk bitim la gëm ko ki la nekkal moom di ko dal ba mu tukki ba ko fi mu ñëw ñu jox ko garab ni wér na yàlla def na moom loolu li may wax ni 2015 la ndaw si ba fi mu ne nii lu mu dugg mën lay woo gisoo ci moom waaw loolu mu yàlla def na ko moom damay bëgg nag jàngoro bu mu doon boo xam ne mosuma ko faj bu ma ko ne nga wax déedéet ndax xam nga mën ngaa jàng dara am na ku demoon defe naa parce que am ndax doon jàng waaw ndax doon jàng affaire mala yi may def ba traité leen ak yooyu
waaye kay bu ñu jàngee daa tiit théorie bokkut ak pratique ci boppam jàngoro bi mu mun a faj mosuma koo faj du ma ko nangu ko tudd sama làmb déedéet waaw wóorul daal boobu day mënuma ko déedéet jàng gu ma koy wax dëgg yàlla d'accord léegi hémorroïde waaw hémorroïde dafa naqaree faj waaw wax nañ ni moom néew na kum rey sax waaye néew na kum dalut waaye kum dal te wérit néew na waaw néew na kum rey waaw néew na kum dalul waaw néew na kum dal te wér waaw néew na kum dal mu wér waaw waaye nag di ko moytu daal ndax xam nga fagaru moo gën faju man su ma sañoon nit ñi dañuy fexe ba li ñuy lekk li ñuy naan seen wàllu dundin ñu di ko xoolaat bu baax alxuraan sax day jàngale nit ki nay xool lekkam tamit daanaka boo xoolee lekk yi ni wax na moo baax boo xoolee mooy yu neexul yu neex yëpp dañ koy tere waaw fi mu ne ñun léegi mais ma buñ la teree moytul suukar moytul xorom jimboo nag kaani ñu ne la baaxul waaw xeet yooyu ñu ne la baaxul hamburger ñu ne la baaxul yaram bu bëri ñu ne la baaxul jën bu bëri ñu ne la baaxul lekk guddi waaye suñu seex wégu yaram moo gën de ñu daan lekk laa ko Dakar ak yeneen yi ak di tegaat weer yàgg nañ fi de ci kàttanu yàlla waaw yàgg nañ fi de waaw kon daal ku yóbbu di góorgóorlu ci lekk yi daal waaw hémorroïde nag mënees na koo faj ci diggante xam naa fukki fan daal mën na ëpp moom waaw mën nañ koo faj moom teel naa koo gëstu di ko gëstuwaat parce que moom dafa nekk loo xam ne boo ko xamee benn xam war nga gëstuwaat waaw ndax waaw site nag 2005 6 yooyu laa ko mën a faj waaw laa ko mën a faj bu fekkee day yéeg mën naa ko bu wàccee mën naa ko waaw diabète tamit man mënees na koo faj dañ koy faj waaw man li ki ma ci yàlla booleel wala ñi ma ci yàlla booleel dama leen jox garab bi ba mu yàgg ñu dem hôpital mais dañ leen doon piqûre yooyu dañ ko mujj bàyyi moom waaw xam naa nag dañ koo xool xam ne wér nañu bàyyi ko waaye bàyyi nañ ko moom sëñ Moussa Diouf kon mu ngi ñu am solo bu baax a baax waaw tul la da nga koy def tul day moom kii moom maanaam du sama domaine daal tey li ma ciy joxe dama ko wóoluwul daal tey amu jot di ko kii di ko saytu ba xam di ko testé ba xam baax na njëriñ Lisa waaw moom faj naa ko ba tàyyi waaw faj naa ko ba tàyyi fibro de bu fekkee dafa débuté nii rek débuté di commencé am mënees na ko waaye nag am na fu muy toll moom bii dem ba rëy kooku moom mënu ma ci dara borom bopp mënees na koo faj bokk na ci li ma mën a faj waaw bokk na ci sëqat su metti lool am naa ci ay garab yu bokk waaw yoo xam si ni mën ngaa jël bii mu tane mu wér wala man ma xool beneen bi ci des ma jox la man maa soo ay garab yi ma ci am daal mais du benn garab moom xale bu yéex a wax de xanaa boobu moom nekkut bokkut sama kii moom jàmm rab it du ma ko faj déedéet xam nga du ma ko faj moom dafa gën a leer xam nga man ko bu paree waaw da nga gëstu nag moom da nga gëstu ba xam ko waaye da nga ko du mën a def daal léegi kuy football nag bëgg a dem ci club yu mag yi wàllu sport daal waaw bëgg a nekk entraîneur ak xeet bi loolu moom bayre la fi ne bayre baat bi moo gàtt waaye li nga wax lépp ci bayre la gis nga nit am bayre man xam naa koo xam ni fa mu nekkoon mbooloo fa nekkoon nit day yàq dara lu tuuti nit teg ko problème boo xam ne teg ko fitna moom lu mën a yàq it kenn du ko fay ndax neex ñëpp rek waaw man damaa teel a di xàmmee yu mel noonu dafa am ñoo xam ne maanaam yow dañ lay wax lu garaaw du la toll fenn am ku wax lu toll lu xaaju booy toll noonu yow nga tàkk ci kaw ko parce que kii da laa neexut kii neex la loolu nag am na secret waaw am na secret gis nga ñuy dem ci àll bi am na xeeti garab yoo xam ne nii garab yooyu si bi boo dox ba àgg te di nga taxaw de yooyu boo ci amee ab lim am nañ ko ci lu mel ni xorndom am ko ci lu mel ni ci yenn parfum yi kooku yaakaar naa moom képp ku ko boole ba jëfandikoo da nga nekk mahbub ànd naa si jamian lekk ñu ngi sopp daal waaw asma bokk na ci li ma doon gëstu bu baax sax ba fajal naa ko benn nit waaw fajal naa ko benn nit boo xam ne su mosaa ñëw sama kër comme dama bëgg ay cuuraay ak yooyu man dafa am problème ma faj ko wax dëgg yàlla ba mu wér directeur école am ne ko yow kam moo la faj mu wax ko mu ñëw andi ma benn doomam moom tamit nga xam waaw kooku noonu ak ñaar ñi dafa naa ñu laaj mos a faj ndax ñu bëri duñ xam ne mën nga ko faj daal loolu la tax waaye bokk nañ falu njiitu réew est-ce que xam nga njiitu réew moom njiitu réew damaa jàpp ni yëkkati nit daraja ba mu kawe mënees na ko
yëkkat ni def ko président xanaa ñàkk ñu ko mën xëy na waaye xam naa ne daal day ba ma delluwaat ci àll maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa bi rek waaw xam nga daraja mu nekk na ko yëkkati am na ci yoo xam ne suñu seex su fekkoon yàkkamti woo maanaam fekkoon te da nga ko bëgg te yàkkamti woo day jël temps waaw defal naa ko kenn nit mais 1 an la ko jëfandikoo fukki weer ak ñaar loolu du ma ko fàtte mukk waaye keroog bañ ko laajee loo ci jëlee mu ne li ma ci jëlee mooy am wut toog wax ak noppi yëpp damay am moom waaw day am moom waaye nag moom dafa sangu ba am na benn bis bu ñu ko invité mu war caa dem dafa jël bis boobu demu ci déedéet biir dëkk bi kay waaw loolu façon yi sanga yooyu day taal doomu aadama waaw waaye nag du juróom-ñaari fan nag wax dëgg yàlla du fukki fan léegi waxtu benn dab looy tàggu dul tàggatoo koy sant gërëm waaw xanaa di la sant suñu Cheikh ci sa émission bi ni nga koy defee ndax li ma ci gën a neex doo parparloo kenn te man dama lay topp de xam-xam lislaam xam-xamu asraar bii daf maa ñëw ndax mosuma am benn métier bu dul ba ma jógee ko daara ji ñaan jamono bii nga xam ne dafa mel lu tasaaroo nit ñi ñëpp ngi bërët daw wóor na ma ne yow mii am na ñoo xam ne xalaatoo leen a dal te pourtant nit ñaa ngi di bàyyi xel te seen wax yëpp dara wéru ci dara listixaar bii ñuy coow mënuñu ko ñu ko mën bëriwut seet moo gën a jafe listixaar boo seetlee di lekk lu yem nii rek maanaam xaw a oyof mën nga bu fekkee mën ngaa teel a tëdd mën nga def di gis moom dinañ seet ramli ba mën ko jàng arab ba mën a firi téere yi nga xam ne ñoo ci bind ñoom loolu moom ñu ko mën bëriwut moom déedéet raal personne ñoo ko mën te loolu nag wax dëgg yàlla dafa aajowoo gëstu bu baax te it gis naa yow yaa ngi dox ci domaine boobu bu baax a baax wax dëgg yàlla néew na koy dalal daal te nawuma ko waaw néew na waaw waaw dama bëgg ngay def résultat pour man fi bari tànk bu dul def résultat nag dama ñaan yàlla mu lay ump nga mën ump résultat li may may xam lan la loo mën nga wax loo mënul nga baax wàññiwul daal li nga mën am na ko xam man bàyyi ba dem ci kooka su ko defee jàmm daal di am waaw sëriñ si ñu bañ a bàyyi di forcer léegi nga xamal naa la ko faatixatul kitaab ci bëri moo ko lañ ñu bëri moo ko déedéet waxuma la baqara de waxuma la alquran de faatixa tey boo woowoon nit ay borom xam-xam ku mel ni Maxtaar Sarr tey boo ko woowoon suñu Babacar Sylla nga woo ko mel ni suñu Oustaz Mansour Samb teg leen woo junni sëriñ faatixa moom boo ko kenn tare du ñaar déedéet dëgg boo jàngul di li yomb léegi mooy wut te marché bi ay sunguf dajale nit ñi ko jox mu sangu dañoo jaaxle koo ni kaay mu ñëw bàyyi la mu jël loolu nag mooy ciy kon sëriñ si ngeen sérieux bu baax a baax nañ jàngi rek ku ci jàng xam sérieux jàng daal moom ku ko def li nga xam ne mënul bëgg a def sa métier jàng ko bu mën ko rek lu mu yàgg doo ci daal waaw kay incha allah jàpp ne sëriñu 2021 2022 léegi nga fatu ah waaw bàyyi di bloqué nit ñi di jël seen xaalis sa dund loolu nag jëfi saay-saay dong la koo mënta ñaanal bu ko bloqué bàyyil sa téléphone ba bu fekkee da nga ko bëgg a bloqué bul laaj xaalisam waaw man la maa jafe de waaye ci kaw ku ma lekkul xaalisam waaw loolu la waaw boo lekkul xaalisam waaw man na maa bu la jafe neexee nga jafe waaw kay ndax borom boutique bi day tëj rek waaw sa yoon nekkul sa yoon nekkul tëj moom yëpp waaw waaye borom boutique jël sama xaalis tëj dem moom moom ñu wëri ko mu ngoog waaw moo tax sëriñ si nan moytu bu baax surtout nga toog ak sa doom yu ndaw di lekk mu leen lii ngay lekk dangaa laaj saraxu nit waaw day ko dugal ci frigo alhamdulilah ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax client yi tamit ngeen bàyyi xel sëriñ am na benn client bu mas di waxal benn sëriñ bu sëriñ ne man laaj nga ma sarax yi de jox naa ko mais li ma jaaxal mooy photo woo ma wan ko man ko def gis nga nag photo wan la ko nii boo ko waxee sëriñ bu sëriñ dangay mer léegi nag xëy na fi nga jaar a tax mais comme kii man wóolu naa ko jëru ngay àggal moom foofu photo envoyé man ko tey sëriñ bi bu dee dafa xas client man na jël mel na xar atum lëm sa xar maa ngi nii de gis nga ko moom laa demoon dara def ko nii naanam tey vidéo bi bilaay yaa ngi ñibbi ñaar xamantu mu ñëw moo def ak bëri li nga wax ak bëri nag ngeen bàyyi xel il faut ngeen waaye mbir mi nag moo tasaaroo de est-ce que xam nga ne war nañ ko lijjanti war nañ ko lijjanti man bëggoon naa ñu lijjanti ko bu baax a baax man de xool pour lijjanti ko moo nekk nii fenn laa ko teg ah sëriñ bu laalale asamaan seeg suuf si soxla ko résultat am jàngoro mu wër am soxla loolu mooy annata boo ko mënul nga dem alxasan waaw mi ngi noonu sëriñ bu man di doon daal saa waay dëgg laay ànd ak yow wax dëgg yàlla nii nag léeg-léeg ñu jàpp ma complice non du ma complice benn sëriñ de yow gars yi ñu ma woon maa lay indil ku baax ki maa lay indil ku sikk ki dëgg la
comprendre wax. dëgg la lan moo lay wax ne koo ci war a bàyyi rek boo ma tàggoo mu amul ma tënk nag bàyyi seetlu keneen. dëgg la kenn tënku ma. dëgg la man Serigne dem na ba ne ma fay la ñaata pour nga bokk di gérer sama communication ma ne ko naa ko def te yàlla tax. jox koy conseil doxal nii. ñi ngay ñaanal. li ëpp solo bu mu dul bëgg sax bu na. loolu mooy sax nag alxaq saabitun. man li ma jiital parce que client yi ñoom mën ngaa ñaanal ñoo xam mën nañu bëgg ci doo bëgg. bëri na mais bu meree faaw nga yëg. bu baax. man nag moo tax li ma jiital mooy bu nit ki bañ a mer ko rek. bu merul muy bëgg bu bëggee mu dëkk bëgg bu dëkkee bëgg ñoom indi nañu bëgg. dëgg la loolu moom dëgg la. lii mooy sama saako ci mbir yi. wax dëgg yàlla moo tax ma naan dinaa invité nit. mu teg la coono maa ngi jéggul. dinaa invité nit mu njëriñ la santal. sant yàlla. man daal sama soxla mbindeef mënu koo fay. dëgg la moo tax ku mën di doon dëgg la ànd ak yow rek boo ko d'accord ñu dem ci boo ko d'accord nga dem ma dem bu baax. loolu mooy sax nag. waaw loolu tax doo koy sant. kontaan nañu bu baax suñu Cheikh wax dëgg yàlla ci jotaay bi. maa ngi ñaan yàlla mu nekk jotaay bu njëriñ. ñëpp ku ko jëfandikoo wala nga gis ko rek te ñor la. njëriñ nga fi doon séntu yàlla nga ko ci am. di sant sama dëkkandoo yi fële ca Parcelles. Thiès di sant ñi Dakar Thiaroye di sant waa Touba itam. waaw maa ngi sant ñëpp rek di sant sama soxna. di sant di nuyu tamit. waaw. moom de benn macha allah de moom. mu alimatul Qur'an xam nga. day jàmbaar ba pare xam nga it buñ demee ba tawlu ci xëy na. jàmbaar la ma dama ci gën a ñor mooy alquran bu mokk ji. bu mokk di ko jàngale boo def. waaw moo ma ci gën a ñor. ndax loolu yàgg ñaan suñu borom ba mu jox la ko kat. da ngay sant suñu borom. mokkal alquran di ko jàngale. am soxla su mokkal alquran. waaw yàlla nga am doom yu mokkal alquran. allahumma amin amin barke suñu Tuubaa amin. ñëpp am. amin yàlla def jàmm ci réew mi. def ko ci mboolem réew yi ñu wër. defal sëriñ si nga xam ne ñu ngi koy teg ci yoon ñoom tamit. ndam. gërëm nga sëñ Fallou Niang. suñu Baara Ndiaye. waaw ñu baax nañ ñoom bëri nañu sax bëri nañ boo tudd bëri nañ ñu baax te jàmbaare. waaw jàmbaare lool. sëñ Fallou Niang li mu waxoon ne ko seex. seet bi ñu fi jaar tey bu la nit ñi dinaa waxaat dina am na ku ma ko ku tudd suñu ifaat dafa ma jàmbat lu mel noonu. waxtaan nañ mu ni moom li mu jot ci audio yoo xam si bitim réew lañ nekk. di ko kalaamee ñii. kenn xam nu mu toll. te léeg-léeg dañuy kalaamee nag sëriñ boo xam ne yow da nga jàpp ne sëriñ bi moo la war a raw. waaw fekk sëriñ boobu yow. mu mi ngi merloo nit ñi moo tax. fit bi daal jaaxal na ma. ñàkk jàng ji jaaxal na ma joxe ay ci ay TikTok ay secret yoo xam si yow sax mënoo wax baat bi. xam nga jëndee la xad jaa loolu du wax. boo mënta wax la xad jaa akum kay. nga dem jàng ko ba mën ko. waaw kay waaye fi ne nii ku ci wax sax xayum xayum rek fi ne xayum xayum gis ko ci mën a wax lu jafe la. ndax ñàkk xam. waaw waaye nag yàlla xiir leen tamit. ñu jéem a gëstu ji dem jàngi. wala ku ko ci mënut métier ya nga amoon ba nga xam la ci. nga delluwaat ca. te bàyyi nag di sos. di def ay titre ay Ousmane Sonko la wala diw la. waaw marabu de Sonko. Ousmane Sonko. waaw te loo ci xamul nag loo ci xam. Sonko xamu ci kenn. Sonko ki ngay ñaanal moom. maanaam du ko tudd ci télé moom. du ko tudd ci TikTok. du ko weer. waaye li fekk nii taw dalu leen de. ak ñàkk jotam ñii ne ci TikTok bi. waaye fi ne ko ci toog ni. waaw dara ay kii la rek ay dóor la. mais tey loolu tamit sëñ bi dañ ko war a waxtaane parce que xam nga lu tax. léegi naa ko bu yàggul am ko ni Marème Faye. boo calculé turam mi ngi tolloog duru. duru mooy firi ab lor. du dëgg. billaahi du dëgg. daa bind Mariam. moo tax mu def mu tolloog duru mais Mariam du tur Mariam mooy turam. wala Mariama. mu ni Macky Sall mooy naxe boo calculé. loolu tam du dëgg. te fi ne bi ñu koy wax di ko partage nit ñaa ngi koy jël. loolu nag moom bu jàngoon ba xam. du ko wax. waaw. ngeen bàyyi xel leen daal jékki-jékki bu dee da ngay ndamoo turu Sadio Mané. fexeel ba raw Sadio Mané. wax dëgg yàlla bu dee da ngay ndawoo Sonko fexeel ba raw ko. wala mu sakkoo laa xam sax Macky Sall fexeel ba kii ko. ok mais jékki-jékki sa tur bi ci dàkkantal leneen bi gëm leen seen bopp daal te gëm xam. mais tamit du kii du weddi. waaw du weddi. xam nga ma dem du toog naan kii de maa ko seetal maa seetal ma dem. xam nga toog naan di ko wax dëgg. amul temps boobu sax. léegi nag ñi sama kalaat gi ngay lax nag. ñaan si sa jàmbaar rek ma dem fay mu lay seetloo. waaye sekk ñi nga xam waaye xamu ko dégg ko gisu ko. tamit daan am na kilifa ko war a dee. xoolal gis nga nag suñu seex. yëpp maa ngi jégalu ñëpp tàggoo jot na de waaye fi nga wax nii. ustaas yi ñaata ustaas lañ ci àdduna bi. ñëpp duñ dee. ndax ñëpp war a ñëw dee. nga ne am na ustaas bu war a faat. boo léegi bu yàlla dogalee kenn ci ñoom wàcc nga ne waxoon indiwaat loolu ni waxoon na ko. sëriñ si am na ko war a dem ñaata sëriñ ñoo fi ne. réew mi war naa am jafe-jafe um réew ko fa nekk bu dee deex ka naqari yooyu nag li ñu jàpp di ko def ci doomu aadama yi te yow seet moom wax dëgg yàlla ñu ko man mën naa leen wàññi moom ndax néew sëriñ sépp it booru ceeb mënuñu ko lekk ndax néew waaw waaw kay waaye nag yàlla dafa jàmm rek
waaw moom mën ngaa nekk sëriñ ko ci mais na nga sëriñ rek yow daa feral ba looy def fa nga yóbbu ka nga indi na leer parce que nag ñun ñii am na ñoo xam si nii macha allah kenn du leen woo boo leen fayoon ay millions doo leen gis waaye macha allah luy wax la waaw jaajëfal nañ ñëpp balaa ñu jox numéro bu mujj ci biir émission bi gërëm nañ tamit Ousseynou li Allemagne suñu xarit suñu lépp mami d'enfant France Paris suñu xarit suñu lépp Sayer Fall Espagne suñu xarit suñu lépp Malick jiite Grèce Fatou Diop Amérique ak waa Canada ñoom Bolle ñoom kii nu mu tudd ci Soumaré Pape Samba Soumaré gërëm nañ ñëpp quoi gërëm nañ tamit ma xool jeex ba jabaate Allemagne am ñaari ja Allemagne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee Tektal TV bu baax a baax gërëm na leen pour leen jum bu baax a baax gis nga man tur yi ma tàmm tudd laay continuer di tudd rek ngeen xam ne ko bu baax a baax yoon mu ji numéro Sëñ Moussa Dioum 78 523 05 87 78 523 05 87 beneen bi 78 443 80 95 78 443 80 95 beneen bi 76 029 37 14 76 029 37 14 Serigne Moussa Diouf nekk ci Thiès bu dee xaloon Ndar la koy dundee lu bari nekk Touba ak Dakar Thiaroye numéro yi daal am na WhatsApp jaaral foofu nga di ko soxla lu mën mu def leen mu bàyyi yàlla ma xam sëriñ bi dara te mën na lépp nii mu waxee nii yàlla na def résultat ba bari bi tànk ngeen di bëgg ci moom kenn bañ a mel ci moom baax a baax seen bëgg ci sëriñ yëpp ci sëriñ si loraate yàlla changé loolu métier wala ñu moo leen bu baax a baax a baax xew dikk loolaange nag ay technique àndaloon moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci Dama Samba Diop bu Derkele nekk ci Petit Sow Gaws Sow nekk ci soxna Ba Diop ci réalisation gërëm na Sëriñ Fallou Mbacke Diop soxna Zeynab Diop ak Mame Diakhaté soxna Fatou Diakhaté li yaay Cheikhou Diakhaté Tektal TV studio soxna May Diop la nekk deuxième studio Tektal TV xew dikk loolaange nag ku mu neex nga abonné ku mu neex bul abonné njëriñ la yor dugg ci YouTube rek bind Tektal TV nga abonné page Facebook Tektal TV l'officiel Instagram Tektal TV wala Cheikh Tall TikTok Cheikh Tall xew dikk loolaange nag jërëjëf jërëjëf sëñ Moussa